Salam gaay kii nii mooy Mia Guissé, la star incontournable de la musique sénégalaise. Il a sorti plusieurs singles, génne na son yu bëri macha allah instant bi ni moo teg tànk voilà si musique Sénégal rawatina si côté jigéen yi. Donc moom mu ngi tudd Mia Guissé, dëkk fële ca Tambacounda ñëw bouleverser affaire yépp teg tànk si voilà si game bi si musique bi. Voilà moom nag yàgg nañ ko critiquer di ko naan yow lu ngay solo baaxul changel, mais daf la woon ni que voilà Mia Guissé au fait ñaari Mia Guissé moo am, mooy Mia Guissé en chaîne ak Mia Guissé bi nga xamante ni tey jii nii voilà moom mooy Aminata. Donc voilà su nekkee si wàllu musique bi dina joxe lépp voilà léppam lay joxe, mais aussi su nekkee si kii bi dina